كل منية تفيد لكل من يهدي ويستفيد تدل أنقائها الهينة بنفيات لم يزل مهينا تجود بالعلوم والآمال عائدة النسر والآمال تعين قارئا على الحاجات وتنقذ الأملاك كالزوجات تفي النداء والهباء كما تنير الأبائب تزيد حقلا وترد ضررا عمن يلازم وتكفي الغرر. ñoo ngi fii ci mbaar mi ñuy amale kaamile alxuraan yi di ko def bi weeru safar wi tàmbalee ba nëgëni ba tey ji ñun soxna yi nga xam ne ñoo nekk Touba ñu tëj ko. ñoo ngi fi toog nag ci jotaay ak ndigalul sunu kilifa soxna Maam Marème Mbacke bintu Cheikh Soye bu Mbacke moom lañ fi teewal ñun ñi ñëpp ak njabootam lañ ci ginnaawam lañ topp moo jiite itam soxna yi nga xam ne ñoo yor daara fii kon soxna yi ñoom laa àndaloon ñëw ngir ñu def si ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadal Mountakha joxe na ko te jaar ko ci loxob rakkam ju baax ji di Cheikh Xabbaan Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadal Fadal bokk na ci daara yi fi teew nag 12 daara ñoo fi teew tey lépp daal buñ ko boolee di 95 kaamil moom la fi soxna yi nga xam ne ñoo fi daje tey wàcce ñu ciy sant yàlla bu baax nag bi nga xamante ne yàlla mayoon na ñu teewee ko daaw teewaat ko ren te kaamil yi li ko waree mooy ndigalul Cheikhul Khadim muy kenn ku nekk xam na ne dafa tukki woon dem liggéey bu mag bi mu liggéeyee nag ba sun borom war a toll ci jeexal liggéey ba mu xamal ko ne ko léegi coono yeeg nattu gi jeex na fay moo des fay googu ko sun borom fayee nag ci tukkeem boobu ci la Seexul Xadim gis ne fay gi ko sun borom fay rëy na mu xeeb ci làmmiñu boppam donte làmmiñu boppam doyoon na ci sëkk mu ne waaye xeeb naa ci sama làmmiñ maa ngi sàkku képp ku ma yaakaar ngeen di ma santale bu bis bi dellu see ndax bis bi sun borom may na ko ci may yoo xam ne at mu ñëw sun borom day gën a ful may yooyee bis boobee nag muy bisub sant ñu koy tudde màggal waaye bisub cant la sant nag la ca jiitu mooy nga sant yàlla sun borom bi tabaraka wa taala mi la defal ay xéewal kon Seexul Xadim bu santaanee ne nañ ko santale yàlla ci 18 safar di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ñaari cant rek la am muy bernde ak berndeg ruux berndeg jëmm yi nag mooy xéewal yi nga xam ne santaane na ko li ko dale ci giléem ba ci ginaar ku ko am bul ko yéem waaye ku am ginaar it bul ko xeeb ndax yàlla xeebut yéemut kon loolu boole ko bernde ak dalal gan ñi ak jàmmal leen ak wàcc lal yi wàcc yëpp wàcce leen di leen teral ba bis bi jeex waaye bernde gi ci ëpp solo nag nga xam ne moom la Cheikhul Khadim def ba sun borom fayee ko lii mooy berndeg ruux kon ñu berndeel ruux yi bu baax a baax a baax a baax te loolu it kenn ku ne gis na ne Touba gi macha allah biñ tàmbalee teeru gan ñi rek lañ tàmbalee berndeel ruux yi ndax Touba moom macha allah saf na sàpp ak alxuraan waaye na saf na sàpp itam ak xasida te loolu rek la Serigne Touba bëggoon ndax bernde gi gën ci bernde mooy berndeg ruux kon lim santaane ci bis bi ginnaaw buñ teralee gan ñi ci berndeel jëmm yi nañ berndeel ruux yi la ca jiitu nag mooy jàng alxuraan mi nga xamante ne lépp lu Serigne Touba am ci alxuraan la ko amee te itam loolu mu ne sun borom moom loo na ma alxuraan moom gi wér la ndax gis nañ bi weeru teroo ba nëgëne li fiy jàng alxuraan néew na lool dëkk booy dem nga fekk fa lu mat nangame daaray jigéen yoo xam ne mën nañoo toog wàcce lim bu toll ne bii ñu wàcce kon kenn ku ne xam na ne li sun borom ne Serigne Touba li Serigne Touba ne sun borom moom loo na ma alxuraan dëgg ju wér la kon nag loolu rek moo waral cant gi ñu fas yéenee jàng alxuraan fas yéenee jàng xasaayit fas yéenee def ay salaatu ala nabi door a berndeel gan ñi nag ñu ngi séentu gan ñëpp di ñaan ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla teg ci yoonu jàmm ñu ñëw ak jàmm te fekk ñu feek jàmm te fekk fii xéewal te bépp alxuraan bu fi waay jàng bañ tàmbalee ba nëgëni lépp yàlla na ko yàlla sotti Cheikh Mouhamadal Mountakha defal ko fan wu gudd lool wa ànd ak wér mu yàgg ko woote ñu yàgg a topp ci moom soxna Maam Marème it sun borom may ko fan wu gudd lool wéral ko bu baax a baax moo njabootam gi mu jaboote yëpp tey ahlul quran ndax ahlul quran kat ñooy waa yàlla ndax sun borom bu amee mbokk wala mu am ñooñ alquran la ndax moo ne am naa waa kër ñu ne ko ñan ñooy sa waa kër mu ne ahlul quran ahlullahi wa xaasatuhu kon waa alquran ñooy waa kër yàlla kon lépp luñ bëgg rek nan ko ñaan yàlla nañu ko yàlla defal ñu ngi jéggalu ci kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullah